بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأسى والجهل والكبد. di ñi topp ñi nga taxaw ak inspecteur sëñ Mountakha Diatara di borom xam-xam bokk ñi nga xam ne ñuy taxaw daara ji ci la bokk dañ koy laaj rek ban yëg-yëg la am ci liggéey bu am solo bi nga xam ne sëñ Mountakha eggal na ko te muy mébétu sëñ Touba sëñ bi bindoon ko bàyyi ko fi jamono di dox ba mu ñëw ci loxoy sëñ Mountakha yàlla dogal mu eggee ci ay loxoom ba ñu war koo ubbi tey jii loolu ban yëg-yëg nga ci am sëñ Mountakha. waaw bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi leen di nuyu bu baax te leneen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey muy bis bu màgg nag boo xam ne xoli jullit yëpp ak xoli murit yëpp sedd na ci ndax bis bu ñu doon séenu la naan dana ñëw kon dañ doon waxee naan yàlla nga fekkee matuk jumaa ji noonu la ñuy waxee yàlla nga fekkee matuk université bi kon ñun ñu ko fekkee am nañ tawfeex boo xam ne war nañ ko sant yàlla bu baax a baax a baax a baax muy liggéey boo xam ne nag noonu nga ko waxee mébétum sëñ Tuubaa la woon lenn ci mébéti sëñ Tuubaa yi nga xam ne réalisé wu ko woon bi mu fiy nekk bàyyi woon ko gannaawam battali ko ay njabootam ñu eggale ko ba mu des bii muy jumaa ji ak aji makka ak université bi jumaa ji ay njabootam àggal nañ ko ba mu àgg fi mu àgg li ci aj makka gi moom it defal nañ ko waaye lii nag moo ci desoon nag ay njabootam doon ci tàmbale woon ko ba tey jii nag sëñ Mountakha eggale ko ni mu ko eggalee nag eggal yi wax ne ku fi dugg da nga yéemu ci yàlla ku fi dugg xam ne sëñ Tuubaa amut morom te lépp lu mu mas a wax ba muy wax naan leen bil Mustafa lii banal quddus madrasatan booba am na ñoo xam ne ba xamuñu woon loolu lu mu doon léegi nag ku ñëw ci barab bi da nga xam ne loolu lu mata lu am la ndax ni mënoon naa am te bañ a amee nii waaye nii mu amee nag gannaaw yàlla ak xëruk sëñ Mountakha ku fi dugg xam ne lii ku xër ku am ambition moo ko def ndax ku xam adduna ni muy doxee nga xam ne lépp looy def da nga koy yaatal ba nga xam ne adduna jëpp danañ ci xaj kon ñun ñëpp ñu ngi ndokkeel suñu bopp di ndokkeel jullit yëpp ci adduna bi ci réalisation bu mag bi nga xam ne am na ak te murid yi defal ko seen bopp ndax li ci gën a yéemu mooy loo fi gis rek murid yee ko def daanaka mënuñoo wax ne nangam ji état ko fi def xëy na état am na lu mu def waaye lii feeñ ñii lépp murid yee ko fi def lépp murid yi ak seen takkuwaay. waaye contexte bi nga ko santaane. Covid bi ak jafe-jafe adduna bi. loolu yoonu murid nag noonu la mas a doxee. noonu ndax bul fàtte ne jumaay Njaaréem daa dajeeg première guerre mondiale. jumaay Touba daa dajeeg deuxième guerre mondiale lii itam dafa dajeeg Covid bi. ata amu ci lenn loo xam ne mas naa taxaw lenn waaw xam nga sëñ Mourou Moussa 45 la fi jógee te boobu jumaa ji day door a taxaw rek ba mu àggagul sëñ Fallou dikk yor ko ci biir at yooyu daal di koy réaliser naka doon itam jumaay Njaaréem noonu lañ ko taxaw la première guerre mondiale day 18 waaw 14-18 nga xam ne booba ñu ngi ci biir guerre bi loolu lépp murid di réaliser ko ngir xam seen pas-pas ak sëñ Touba lu mu ne dana ko am rek da koy am kon ñu ngi ci ndokkeel suñu bopp di ci ndokkeel jullit yëpp tey ñaan suñu borom tabaraka wa taala sëñ Mountakha mi nga xam ne moo yor initiative bii yàlla may ko mu ñëw ubbi ko ba ñi fiy njëkk a génnee ak ñi fiy génnaat lépp mu seere leen jox leen seen i diplôme ci barke Cheikh Allah. itam ne xanaa ab soññee la war a doon ci murid yi war na yoonu xam-xam la. yoonu xam-xam la surtout loolu ndax naka jekk yoon wi mos a ñàkk nekk yoonu xam-xam waaye nag lu koy tegtale nag mi ngi gën a fës ndax yoon wi yàgg naa ci xam-xam école boo gisee daara yi fi am ci dëkk bi muy daara yi alxuraan daara yi majalis waaye même école yi yooyu jamono yii sëñ Mourtala lim ci ubbi ci adduna bi yëpp ak ci réew mi yëpp sëñ Cheikh Mbacke lim fi ubbi yëpp ci jamono yëpp mën nañoo wax ne daanaka kenn defu ko ci réew mi lii nag day mottali loolu rek mais loolu ñu doon liggéey tey lii da koy mottali kon mottali la boo xam ne na ko sëñ Fallou Mbacke waxee woon ba jumaa ji eggee ba jumaa mag Touba eggee mu jàkkaarloog sëñ Touba wax ko ñaari bayit yoo xam ne yu am maana la kama qad kunta ta'mulu ya xadima bihi hunnita fi daari naimi fakun fi ni'matin abadan muqima mu'afan murtadan sayxal xadimi ñaari bayit yooyu mën nañ ko wax tey jii njëkkale ko sëñ Tuubaa radiyallaahu taala jërëjëf bil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulu al-asa wal jahlu wal kabadu